mais ak cant Moustapha Mbacke il faut que nu santaat borom bi subhaanahu wa taala waaye il faut que nu santaat maam Cheikhul Khadim gis nga ku santul nit doo mën a sant yàlla rawatina nag ku la jëfal comme ni nga ko waxee dëgg la daf noo jëfal loo nga xam ne si maanaam bam nu koy fàggul wét na lool kenn wettaliwu ko bam naan wa zextu bi rabbil arsi loo ko fa fekkoon loolu nag boo ko bàyyee xel yàlla tabbal la fii xam naa rek dañuy wëlbatiku ci ngañ sa ngañ li nu indi ci réew mi liggéey la naam waaye tamit nag liggéey ëllëg lu nu jariñ ci la bokk loolu nag la la koy may du ngay sol sa tubay dem boîte na ma ñi koy def baal du bon tolluwaay la waaye am na lu ko gën mu di ndaw lu takkuunu wan gannaaw àdduna dëkkmal alaaxira na nga koy defee nag dara gënu cee jekk lu dul daayirab Sëriñ Tuubaa bee nga fay dem boo dee taalibe Cheikh ngay dem daayirab Maam Alaaji Malik tey jii nii yéen ñi jiite xidma ndaw ñi nga xamee ne si danoo am pastéef pour liggéeyal seen borom naka ngeen di def ba xëcc leen ak itamit xidma ji baatu xidma fan la génne baatu xidma waaw ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine foofu laa jëm si woon gis nga jàmbaar jooju moom mooy baabul muridin ay nag baabul islaam la bu fekkee am nga dégg-dégg ak wér maam Cheikh Ibra dafa peegoon lépp matoon lépp jël lépp teg fële dëgmal ki nga xam ne si dafa mat a dëgmal kon xidma googu noonu yéen ñi nga xamee ne si ay ndaw ngeen am doole nam ko amee woon tabaarakallaahu waaye tamit fas yéene tënku nag ci ndigal ndigal loolu ñu leen di jox yéen waa xidma ngeen fas yéene dimbale jaam yi ci nekk ca waañu mu tàng jër waaye yéen la kañ ngeen di am lu leen neex ngeen xool saal bi gis na ñëpp xewlu nañu macha allah waaye nañu bàyyi tamit xel ne yemul aussi ci xewlu gi rek waaye jàngkati alxuraan yi bu leen nekk ba ñëw daayira di ko fa jàng wàccee leen kaamil ci biir kër yi salaatu ala nabi nay riir ci biir kër yi xasida yi di leen ko durus mu di ab lim bu takku ngeen indi ko daayira xidma boobu nag yéen kenn amul seen fay mais dama bëggoon rek nga ñamal ñi war a ñëw tuuti organisation boobu naka ngeen ko fas yéene defee incha allah